fay ci koñ bi ni kenn du neelaw Parambo Pa Makar Jaañ seetaan leen reetaan leen féppay neex yeey koor gi yegsi na Sénégal koor gi yegsi na yow et puis yow fan nga demoon papa man ku yow Fama Ndiaye laa demoon te xam nga lu tax ma dem fa ndax weeru koor bi dafa feeñ papa lan te papa kon négoce dëkk bi de bu ñuy ñëw fii nii lan nu ko joxoon ci lu ñuy yete xëdd jël leen ngay dox nank di jagar jëgas ñëw ba sunu kalam nag naan salaamaaleykum man laajteewu ma loolu yi ngeen di wax yëpp de an Aïcha moom laay seet. lu ngay lekk ak daka dem duus ah xanaa war nga mën a toog ataaya yow daal yow doo woor benn ba mën nga lekk duus bi keroog buuseel nga ko tey si tey place bi ma toog yaa fooroon toog di ataaya duñ jox ñuy naan. saa yi ataaya may ma jàmm. le blanc existe dégg nga lu mu wax le blanc existe dégg nga de te xam naa ni gëmoo ni le blanc existe dégg nga de nee na kër gi sunu kër day ji Rambo nee na kër gi sunu kër nee na kër gi sunu kër wóoy sama nday waaye yow baa nga sol fiso waaye da ngaa gémm di daana weeram koor nga jël sa yii nii duy ko xoolal lii yii nii c'est raisonnable ah lii nii la ngay def nii yow rek si weeram koor weeram koor même ma sama jàmm. yàlla aaye bu nekk wàcce nag ah yàlla bàyyi ma yow. tourné bàyyi ma. tourné yow su may tourné yow. laaj ñaa de war ngeen dem naan ndox wóor. sa mun a fen boobu nga naan weeru koor bi feeñ na asalaamaaleykum kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu ñam dund na ñam dee yow ku dee ko dee yow weeru koor gi ñu ni feeñ na nga naan mooy ku dee weeru la ku mun a fen kii moo ko fi indi ay inf ok te xam ne la yëg na wax bi tax taxawal balaa nga koy dóor amul luy dagg taxawal moom ngeen di ndox wante man mii. waaye xool ma taxaw man ak ma bu duggul xam may ma bi bul ko xeex chaque xeex yaa ma koy ñaan ngir yàlla rasul may ma xeex te bul si wax dërëm dégg nga man xam naa ni man billahi du ma takk ñaareel. pour naka la takk ñaareel yaa na doon connexion ñu may connecté. kon neex na kay takk ñaareel yaa na doon bëy. salaamaaleykum waaye fan nga naaw jëm looy def sama kër damay ndogu si jox ñu 100000. 100 000 francs 100000 francs. nee nañ fi bëgg ndogu si. ndogu rek te li si gën a neex nee na bu ñuy ñëw dañuy indaale 400000. waxuma loolu. kooku dafa war a gaaw a jeex. xanaa bu commencé suñu piscine ba tey. tamit Pape Didja nag. bàyyi ma kooku man waa Aïcha keroog xew ba. yow xew ma maa ko wàcc ba 0,5 xew ba yow gis nga suñuy rob yi ñuy def yow. yow ñoo daanee borom xew ba tamit kon ne waaye ñun dal nii rek lañ fi mën a nekkee di tas xew yi rek. tamit suñu dugg tas ka. ñun ngay waxal de Aïcha ñu war nañu wàññi suñu gàllaaj de. kon nag ñun ñoo jël suñu prochaine décision ni loolu yëpp dootul am daana yëkkati ndog bu duulu jox la naa yëkkati 200000 200 lan 1000 tekk sa loxo pour ndog benn jour nag seetaan leen reetaan leen féppay neex yeey koor gi yegsi na Sénégal koor gi yegsi na